dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm. baatub ar-rahim bi ba tey 21 fois teqale xaraf yi comme nii ñu ko kiyee ba tey mettitu bopp comme sonal boo ko defee mu daal di tàggoog yow ci nu mu gën a gaawee yooyu yëpp waxtaane woon naa ko. léegi nag tey jii fi may tàmbalee mooy yaakaar naa waxoon nañ ko mooy ku bind ar-rahman boo ko bindee 50 fois juróom fukki yoon takku ko da nga mucc ci bépp safaan lépp looy xalaat ci àdduna donte dañuy boole asamaan ak suuf muy tàncaloot suñu borom dana la sàkkal foo jaar ba mucc yow kon bàyyi leen ci xel. beneen bi ci topp yaa raxmaanu boo ko defee wirda gannaaw jullik farata gu nekk junni yoon ba mu mat fukki fan ak ñeent rek ci lay yem nag yaa raxmaan yaa raxmaan yaa raxmaan wala yaa raxmaanu boo ci def baax na nga di ko wirda gannaaw jullik farata gu nekk 1000 fois ba mu mat fukki fan ak ñeent mu di 14 jours nee na yàlla dana wuññi ci mbir yu nëbb yi maanaam daal suñu borom dana la xamal xam-xam boo xam ne ci xam-xam yu nëbb yi la bokk. nee na te da nga gisante ak malaaikatu ruuxaaniyiina yi da nga leen gis jahran ñu wax ak yow nga wax ak ñoom nii jahran nga leen di gis nii ak say bët ngay wax ñu lay tontu ñuy wax nga leen di tontu te danañu la liggéeyalit nag. te lépp loo nekkati lu mu mën di doon ci àddina dana ñëw jàppale la ca ba nga am ca ndam loolu am na solo waaw loolu am na solo ngeen bàyyi ci xel. yaa raxmaan ngay wér de junni yoon gannaaw julli farata gu nekk ba mat fukki fan ak ñeent di 14 jours. beneen bi ci topp Seydina Aliyun ibnu Abi Taalib karamallahu wajhahu nee na boo nekkee ci aw tiis maanaam ci naqar nee na nga wax bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil hasim nee na suñu borom dana ko soppi nu mu gën a gaawee dana soppi balaa ba defal la ko mbégte maanaam naqar wu tol ni wii nga am yàlla dana la defal mbégte mu ëpp naqar wi nga am bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim Seydina Aliyun ibnu Abi Taalib moo ko waxal boppam nee na képp ku nekkati ci aw naqar maanaam li ñu naan guddi gu bat seetagul nga def ko nee na suñu borom dana wuññi saw naqar waaw. kon mën nañoo teg foofu suñu baaram Assane Diouf mën nga ñëw ubbil téléphone bi mbokk yi bëgg laa ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. yéen ñi nekk bitim réew it man ngeen a woote ci 33 849 16 40 ba tey bu ngeen ci wootee di ngeen agsi waaye nañ ma baal rek beral ma ko ñiy woote bitim réew waaw bu ko defee ki leen di jàllale na ma indil ñiy woote bitim réew.